أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu fi leen baaxoo nuyoo ci mooy Mak TV 66 92 Mak TV 66 92 ànd ak yéen ci xew-xewu diine yi ànd ak yéen ci seen njàngalem diine ñi leen di fàttali Mouhamed Lamine Sall bu Louga tafsir bi muy def ci biir Mak TV ak tamit li nga xam ne si ne mu ngi koy def ci wàllu njàngale lu jëm ci wàllu chatiwiya ak yeneen programme yoo xam ne si ne mi ngi ànd ak yéen ci Mak TV. Mak TV daaray démb daaray tey demoon fële ca Kër Massar ci daara moom Khalifa incha allahu taala semaine bii di ñëw danañ leen wan image yi incha allahu taala daara ja nam fa demee woon. tey jii nag ñu ànd ak yéen macha allah ci li nga xam ne si ne moom mooy mbirum daara ñu ànd ak gan gu tedd boo xam ne si la macha allah gan gu boo xam ne si ne mujahid la macha allah doon jàmbaar lool ci waar wi ñu koy wax al imam Cheikh Diop ñu bàyyi ko mu nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu internet yëpp rawatina waa Mak TV 66 92 di leen ziar di leen ndokkeel di leen jaajëf ci seen taxawaay am na solo ñaan yàlla mu defal leen ci yokkute ci sayr ci baatin ku li xëyri ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax fa ngeen jëm yal na yàlla àggal leen fa te muy ngeen la yokkute ci sayr ci baatin bi jaay nabina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. kii toog ànd ak ñun suñ bëggee xam mooy kan. waaw man de ndongo daara la léeg-léeg da nga faral di dégg man doomi daara la macha allah waaye doomi daara nekk nitu daara moo ko gën parce que bëri na ku juddoo ci daara te jàngut daara waaw am pagaay waaye nag nekk nitu daara moo ëpp solo parce que nitu daara chaque jour ma ngi ci daara ji muy suba muy guddi muy bëccëg muy ngoon loolu ñun ci lañ nekk depuis biñ xàmmee ak léegi yàlla nattooñu ko suñu waajur nekkoon baykat nekkoon commerçant mais daf ne woon man jagleel na ma daara soxluwut sama doole dara soxluwut sama wéttal dara lépp moo ci ma ko ci daara moo tax man xamul lu dul daara mënuma wax lu dul ci daara ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax a baax di ko ñaanal fa mu tëdd yàlla doon këru noflaay ci këru bànneex këru mbégte ak mboolem ña fa nekkal bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loo gisee daara démb ak daara tey. waaw daara démb ak tey sore na lool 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 parce que daaray démb dañu amoon taxawaay bu fës amoon nit moyen ci mën a bay ci am looy bay ci it foo ko mën a bayee waaw da nga am jiw am suuf ñu jàppale la ci matériel booy bayee jamonoy Senghor ba ni Senghor jógee ci réew bopp réew mi loolu moom macha allah baykat yëpp daan nañ gis seen bopp ci mbay mi jamonoy Abdou Diouf xaw na tane mais fee Abdou Diouf moom it commencé na métti ci baykat yi Abdoulaye Wade ñëw gën a métti Macky Sall ñëw gën a métti moo tax lu bëri ñu doon bay daw ñëw ci taax yi léeg-léeg nga dégg day gis ko roñ ay taalibeem indi ci taax yi di leen yelwaan déedéet parce que ka jógee ca àll ba mooy nangu na suuf sam doon bayee te état joxatu ko jiw wala am koy jox doyu ko engrais ba mu seeral ko mën koo jënd amul matériel pour mu bayee te jamonoy mbay ba mbay di dox dana jox machine jox la sareet jox la nag jox la engrais jox la jiw nga am foo bayee jamono boobu ñëpp bëggoon a bay mais bañ dee bañ xañ lu la baykat yi la baykat yi ñëw fekk si waa taax yi ci taax yi ñoom it di mën a business léegi nag da nga ñëw nekk sëriñ daara fas yéene def beneen liggéey mais ñi la xam ci jàng ak jàngale ñoo la indi seen doom doo ko mën a delloo fokk nga jël ko uuf ko di testé si man bi ma ñëw fii ci si Waxtaan jëlu ma décision pour jàngale mais yàlla xam na ne ñetti weer laa fi def am dëkkandoo bu indi ñaari xale na bëgg a jàngalal ma leen man du ma jàngale kay ñoom aha kay nit ki fu mu nekk siiw dëgg la waaw nit ki fu mu nekk am fa ay bokk sa mbokk ñoo lay siiwal dëgg la yow jàngalekat nga dimbala ma sama xale nga di leen jàng waaw man lu weer bu weer dee daa am lu ma la jox ma ne ko ñu jéem matul weer am ñu leen ñu indi seen xale matul weer rek
ñu indi xale loolu la daara ji taxawee macha allah moo tax da nga uuf ay taalibe te du fekk sa sago mais ñi la xam te bëgg diine ñoo la koy jox par force te fa jàddil ko parce que yàlla du la jox mukk ngay delloo te yàlla bëgg na ku xam nga xam ne kon loolu ci jaamu yàlla la bokk moo tax bari na ku yor ay taalibe te mënu leen a yor waaye ñàkk pexe bu boobaa nag il faut ñu dem ci askan wi di sàkku ci ñoom dimbal boo indi taalibe yu bëri ñëw ci taax ak seeni sëriñ dana ñëw foofu mais jàngale jamono jiñ toll yomb na wala yomb jàngale jafe na mas na maanaam daana jafe waaye jamono bii la gën a jafe parce que jamono bii bundu xatel bi ak togal bi lay tongal ak sa ak yi lay xañ amutoon jamono yu njëkk yi jamono yu njëkk yi ba ma saa nekk sëriñ daara bu am xam-xam waxuma ñi ngay jàngal rek mais parents yi sax dañ laa defar tool di xëccoo pour may la jabar waaw dëgg la waaw di xëccoo pour may la jabar soxla boo am bu ne ñu fajal la ko ci nam gën a gaawee nam gën a rafetee dëgg la jamono boobu moom ñëpp bëgg am xam-xam moo tax da nga gis ko am jabar am ay doom doo ko fa ñukk laxas dem wuti jabar te wuti xam-xam dëgg la temps yooyu moom macha allah waaye bañ demee ba tubaab bi indi école am xeex daara suqali école am ñu bëri gis ne koom-koom bi fi la nekk moo tax daara xaw a paralysé waaye nag lépp ci kanam incha allah. macha allah li nga wax am na solo gis nañ ne daara démb am na ak léegi am na différence bu ci am te gis nañ ne tamit bu yàggoon démb jàngalekat bi star lay nekk. nga xam si ne da nga koy fonk nga xam si ne ku nekk day am yéene may la soxna mais jikko yooyu nga xam si ne amoon na bu njëkk ak nit ñi teg gi tegoon alxuraan place am nga xam ne si ne sëriñ daara bi fu mu dem ñaan lay soxna da nga koy gaaw a may ak léegi nga xam si ne xeeb gi ñu xeeb sëriñ daara loolu ci ñu xamul. loolu toujours nit ñi fañ koy jàngatee ak fa ma koy jàngatee man day wuti man dama ne njàngum tubaab bi moo yàq jikko yi yàq xelaat yi xaw a paralysé diine ji parce que maam borom tubaab dafa wax ju am solo nee na fa fil ulumi maa yuqassil qalba wa yujibu kibra wa yunsi rabba am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne ëpp naa jàng ñu ne ko bàmbali tax mu ne am na xam-xam yoo xam ne dafay jur ci nit ak rëy kenn du la wax dëgg kenn du la orienté yow jàpp nga ne yaa war a tiim ñëpp yaa war a kowe ñëpp yaa war a seefe ñëpp mu ne boobu baaxul mu ne ñaare bi day wowal xol borom du am yërmande ci kenn du am yërmande ci lenn boppam rek ak ñu sës ci moom ñetteel bi mu ne daf lay fàtteloo yàlla daf lay fàtteloo yàlla sa programme moom dara yàlla bokk waaw seetal nag niti tubaab bi bit sa Sénégal nangami milliard ku ne am na ca wàll ba mu des waa daara wala waa diine kon waa daara amuñu wàll ci bit si amuñ ci dara wala joxuñ leen ko waaw parce que fokkat bu ci mënee am dëgg la caaxaat kan mën ci am woy kan mën ci am fecc kan mën ci am ñépp ñu cëralal leen ci bit si bi waaye waa daara déedéet ah imam déedéet sëriñ daara déedéet damay faral di wax ne nga mën a fay enseignant mën a fay sëriñ daara mën a dimbale étudiant ci njàngam mën a dimbale ndongo daara mën a fay délégué de quartier te mën a fay imam loolu lu ko waral mooy njàng mi Sëriñ Tuubaa wax na dëgg daf lay fàttaloo yàlla sa programme dara yàlla di ci bokk loolu nag moo indi soo xee ci wàllu diine ji indi it jafe-jafe ci wàllu jikko yi waaw loolu moom lu mat a bàyyi xel li nga wax boo koy dëggal ndax maa ngi dégg Covid 19 boobu lañ ñu ngi woo dégg naa ñu woo ñu bare waaye ba dégguma benn sëñ daara buyu wala benn imam buyu waaye ñoom dafa nga yaakaar nga ne jamono Covid bi ak ni mu méttee nga xam ne seen sëñ daara yi ñoo ci gën a loolu ak seen i xale la demuñu dikkuñu ba pare xaalis bi du ko doon pàccoo jooju ci amu ci waa gis-gis boobu loo ci am gis nga corona bi waaw avant muy ñëw dama ci def xutba 3 mois wallaay la waa Mbour ñu may dégg ma ne leen fii jikkoy toll ak tubaab bi xeex gi mu xeex diine dëgg la bu mu leen bett mukk ngeen xëy ñu te jàkka yi te jumaa yi ne kenn du fi julli bi ma pare gars yi ni oustaz tey sa yaram dafa tàng loolu moom Sénégal dépassé na ko te jàkk te jumaa mukk loolu moom jamonoy colonial yi waaye léegi moom déedéet wàlla la baax matu 3 mois corona bi ñëw ba corona bi ñëwee matu une semaine ñu ne leen te jàkk te jumaa yi ñu bëri dañ ma woo li ma leen xaar nag ma leen déedéet alquran boo ci def njàngat da nga gis yu bëri xam yu bëri yoo xam ñu ngi koy waajal ñëw
may leen bi corona bi ñëwee ñu tëj jàkkee tëj jumaa yi ñu ne du yàgg parce que semaine ñaari semaine parce que yu mel daal fi jaar ne du yàgg ma ne leen wallahi ku xalaat ne du jeex la du léegi bagage yi mu yore kay lay xalaat naka la koy indee waaye xaaju ko te dem rawatina di tàggoo may leen xaaral lu bëri ci kanam mi ngi ñëw la ma leen waxoon la dañ ko gis waaw ñu ne mooy oustaz lii ni ma ne leen wallahi al-azim alquran boo koy jàng di ci def seet yàlla lay woon yu bëri yoo xam ne nii du xam-xamu bopp du xam-xamu leen mais dégg-dégg rek lay doon loolu moom man mosuma bett waaw mosuma bett moo tax bi ñu séddale ceeb bi di séddale diwli di séddale ci di tànn ñu koy jox may leen yàlla moom comme nar a tëral kenn mënu ko toroxal way laal izzat wala rasuli wala mu'minin léegi sax dañ koy séddale sax dina romb dina kokkali yow mais doo leen faale waaw doo leen faale moo tax bi ñàkk yi ñëwee may leen ñu nekkoon ci am nañ dem ñàkk ji ñu jëloon ceeb bi ak diw bi nañ dem ñàkk ji ñun sol yéen ñëpp ci ñàkk lu ñu soluñ mas yàlla dimbale ci corona bi amul lenn loo xam ne ni santaane nañ ko ci ñun ñu respecté woon wala daan ko def ñun gëmuñ ci woon tous moo tax dara lañ ci jëlutoon dara lañ ci defatoon ñu ngi sant yàlla ko sëñ daara dañoo gis ne daara lu mën di ñëw rek daara moom moo ci gën a loru moo ci gën a metti léegi oustaz sëñ jamono ji nga xam dafa metti nga xam si ne léegi kenn ndimbal amatut kenn dimbaleetut beneen ba topp mooy yow nga xam si ne yaa yor xale tamit xale yi nga yor seeni papa mënuñu amuñu léegi bu ko defee da ngay taqale fexe ñu jàng nga taqale fexe ñu añ fexe ñu sangu fexe ñu def lépp te loolu amoon ndimbal fenn waaw léegi loolu moom nga yaakaar ne yan pexe mooy am. waaw xam nga damay faral di wax Sénégal bu dee ndey ñaari seex la yor ñaari seex yi war a am ku leen yar am ku leen jàngal léegi nag borom kër gi mooy état état mooy borom kër gi léegi nag borom kër gi di boppam def ne xale bii dinaa ko wutal fu mu jàng wutal ko ko jàngal ma di ko fay di ko neexal pour mu góorgóorlu si njàngam te bu demee ba am diplôme ci njàng mi ma wutal ko place boo liggéey ma di ko fay waaye jeneen doom bi nag moom sama yoon nekk ci moom faaliwu ma njàngam faaliwu ma fu muy jànge toppatoo mu ko koy jàngal te bu ma tasee moom ci mbedd mi ramas ko yóbbu loolu est-ce que mandu la foofu nag laay dugg yow ndax est-ce que mandu la foofu laa bëgg a dugg yow ndax dama gis ne état bi fi jaar yëpp gis nañ fi mu jaar ak daara état bu bees bi nga xam si ne sëñ daara yi ak donga yi nga xam ne si ne ñoom xaw na noo dee ci projet bi nekk ci projet bi jàpp na ñoom bu ñu ñëwee daara moom macha allahu taala léegi noo déggee kaddu yi nga xam ne si ne bala ñoo dara sax dañuy bàyyi ñu déglu kaddu yi nga xam si ne mooy kaddu premier ministre li mu wax jëme ko ci daara après ñu daal ci jàng kon ñu daal di déglu ko premier ministre incha allah. semaine ba laa wax secrétaire général du gouvernement ne ko conseil des ministres bële di ñëw sama biir communication nag ma ci dugalal benn élément ci li ñuy wax la mendicité publique mooy taxawaaru bi di yelwaan ci mbedd mi du xale yi rek ñooy yelwaan ci mbedd mi waaye gis nañ ni bëri nañ ci lool te kenn ci ñun ñaanoo yàlla am doom ci sedd bi mu nekk ci feu rouge yi sol yére yu oyof nekk exposé ci danger yu dul jeex di tàllal loxo pour am ku muy yóbbul kan moo ko bëgg fii kon loolu ñun ñëpp société bi yëpp war nañoo d'accord ni lii du yoon amul dara lu ko mën a justifier sànq madame le ministre bi ñuy dox di ñëw dafa ma ne léegi sax gars yi dañ ko amélioré ba léegi dafa am ay code QR boo xam ne kuy joxe mën nga def transfert direct ki ko war a jot ko fi mu nekk te xale bi du gis xaalis bi kon loolu mooy la professionnalisation de la mendicité des enfants loolu c'est inacceptable au Sénégal te dinañ ci jóg parce que li ñu yéene doom bi ñu jur moom la ñu war a yéene doomu keneen wax ngeen lu jëm ci yaa dégg sëñ bi li mu wax nee na mendicité nekk na loo xam ne dañ ciy jóg nee na mendicité fi jamono toll kenn ci ñun bëggul ci sedd bii sa doom di taxawaaru ci mbedd bi ca it mendicité bi loo xam ne si nu war a jóg noo gisee kàddu yi moom premier ministre la waa dama ma tut dama jàpp ne njuumte la
wala boog maanaam mata dégg doomu aadama ndax sarax muy yelwaan aada la yu bokk ci aaday Sénégal li fi yàgg la te jàpp naa du fi jógee parce que sarax wala yelwaan mën nga ne sénégalais yépp a koy def xanaa ko defi ni ñu wuute mais koo gis ñaareel day yelwaan waaw wala boobu lu ëpp ci sénégalais yi dañuy yelwaan ñii pot la ñuy jël di yelwaan yi ñii avion la ñuy war di yelwaan yi ñii 4x4 la ñuy jël di yelwaan yi ñii ay bis la ñuy woote di sa yelwaan moo tax seen bis yi ñuy woote ak lu ñu ko mën a tuddee rek bisu yelwaan la ah moo tax buñ ci woo mukk ku néew doole patron kese lañ ci woo ñu seen loxo jot seen gannaaw la ñuy woo ca bis ya kon am lañ cay wut yelwaan lu tudd waaw sénégalais nag moom li wax sopp daganal parce que xale nit ki bu sàccee ganaar wala bëy ñu ne dafa sàcc bu rendalee sàcc million wala milliard ñu ne dafa rendal loolu mooy sopp daganal waaw mais yelwaan moom mosu fa jógee te du fi jógee jàpp naa yelwaan nag kenn bëgg ko ku koy def ku ne ñàkk pexe tax nga di ko def te mooy bëgg loo amut te gisoo ko la te dimbale nga dem ci jaame yàlla yi sàkku fa ndimbal te yàlla tax mais wax dëgg yàlla sàcc woo leboo bor boo du mën ta fay tiraawoo kenn mais da nga ñëw ñaan ndimbal ngir yàlla kuy julli di ko méttilu képp ku ko méttilu na seetaat ak njullitam parce que yàlla subhanahu wa taala moom moo joxe te yemalewut te dafa bëgg ñu jox di jox ñi amul dafa wax yonent yàlla daawuda moom suñu borom subhanahu wa taala ne ko yaa daawuda al axniyaau wukalaa'i wal iyaalu iyaali wal maalu maali fa in baqila wukalaa'i ala al iyaali azaqtuhu baali la ubaali mu ne ko daawuda ne la wóor na alal ji ngeen sax saxee sama alal la man yàlla ñi ma jox alal ji samay jëwriñ lañu waaw waaye la ba gis seeroo ni sama njaboot la man yàlla kon alal dama leen ko jox ngir ngeen jàllale ko ci ñi seen loxo jotu seen doole maanaam seen loxo jotu seen gannaaw képp ku naye joxe nag ëllëg dinaa ko duma te duma faale benn yiwu indi wala wum def loolu ma ta bàyyi xel parce que yàlla subhanahu wa taala day na bu ma neexoon ma jox ñëpp ñu am waaye nee na déedéet konoon jàmm du am wala boog wegante du am wala ormalante du am wala basata allahu risq wala basata risq li ibadihi la baqaw fi l ard walakin yunazzilu bi qadri ma yasha yàlla subhanahu bu ko neexoon ñëppay am waaye bañ ñu beew bañ ñu jaayante doole bañ ñu bañ a warmalante moo tax mu jox ñi jox ñi moo tax ci biir lu la ne wa taawanu ala al birri wa taqwa ci biir lu la ne innama al-mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum waaw yow sama ndimbal man nga nekk sama ndimbal ma nekk sa ndimbal parce que yow xaalis nga yor man doole laa yor danga tabaxal ma fay la léegi yow sama doole nga soxla ma soxla sa xaalis léegi dimbalante la xam-xam nga yor ma yor xaalis ne la jàngal ma fay la kooku dimbalante la kazalika lépp lu nit am rek am na lu manqué le lam manqué le am na kenn ku ko yor léegi nag ñoom ñaar ñu am di jëflante nag mooy tax kenn ku nekk jox sa morom orma jox sa morom àq loolu la yàlla subhanahu wa taala moo ñëwee adduna moom la moo ñëwee it waa adduna kenn ku ci nekk la nga man am na ku ko mën la nga xam am na koo xamut la nga am na ku ko amut pour dund bi neex nag mooy ñu jàppalante waaye loolu ci ñun jikkoy tuuti lañ koy def am béro moo indi coow li moo indi it ŋàññante yi ak xasante yi moo indi it agressé yi ngay gis moo indi it sàccante yi parce que ba ma doon dimbale du ma xalaat mukk sàcc la ba ma doon dimbale du ma xalaat mukk xas la ba ma doon dimbale du ma xalaat mukk def lu ñaaw wala may seetaan ñu del def lu ñaaw dama lay def maanaam maa doon damay nekk sa garde corps waaw ci ku la wax safaan ma jëflante ak moom ku bëgg a yëkkati sama jamono coono jëflante ak moom ndax lan ndax njëriñ lu ma amal ñàkk gi ko ñàkk na moo tax nag kenn ku ci nekk seetaan sa morom waaw wala di xasante wala di saagante wala di ŋàññante ñàkk a dimbalante gi war yàlla lépp lu ñu sant rek gënal la ñàkk ko def nag moo jur musiba ak fitna bi waaye lépp man a état mooy responsable
parce que moom la askan yëpp tànn jiital ko yëkkati suñu am yëpp jox ko yëkkati suñu doole yëpp jox ko ngir ñu partage léegi nag naka la dimbalee wenn xeet bàyyi ña ca des te ña ca des bu ñu jógee dugg ci pexe moo leen dugal ko fi wuti loolu du mandu loolu moom lu ñu war a def la te nguur gu bés gi ni ko waxee léegi taalibe yi ndongo daara yi dañ cee bay seen waar sonn ci imaam yi xutba ci ku ci see sax ku ci see jox te xam nga ne moom imaam ku muy jox ku ne imaam cotisé nga imaam ba ñëpp a cotisé man yow mu ci cotisé mais défendre guddi ak bëccëg ndax kàddu yi nga dégg bu doon dem dégg waaye man kay man daf ma bett ci laa te daf laa yéen wala doon boo ko déggee beneen ba topp mooy dama dégg mu ni wax na ko léegi sax mooy mën nga def ki ko war a jot ko fi mu nekk waaw moom lay wax nii kon loolu mooy waaw nee na yalwaan gi de la mendicité des enfants dañ koy def noo xam ne si ne xale fa mu toog lay toog di jot xaalis waaw loolu moom lan noo ko mën a dégg man de loolu gisagu bokk maanaam yëpp lay doon wala ma nekk xale fa mu toog léegi xale bi comme que day génn mën a am nga yaakaar ne est-ce que bu toogee daal di la ko wéef déedéet waaw loolu di ko déggee boobu yéen jàngal nga ci am loolu man nee na xale bi mën naa toog këram ñu wéef ko li ngay wéef wala boog ña plateforme yoo xam ne si xale bi fa mu toog lay toog di jot li muy jot ma ne la ki ngay jàngal nangu wala fay nu mu lay wéefee sarax yow da ngay jàngal ay xale ba weer wi dee duñ la fay ay benn ñoo see fay te fay ga sax du ñëw fa nga ko soxlaa kooku nu mu lay weefee sarax am na loo xam ne nii maanaam xel sax moo ko du nangu xam nga ki bëgg a tuumaal nit mën na ko tuumaal nu mu ko neexee ak fu mu ko neexee waaye sarax da ngay gis boroom waaw da ngay gis boroom te it lay tax na sarax muy am ci moom ñëwant waaw mais koo gis noo koy saraxe pour loolu ay wax la yoo xam ne nii man wax dëgg yàlla mënuma ko dégg te it mënuma koo gëm waaw bu fekkee ne daal dama la liggéeyal d'accord naa man nga ma koo weef bu fekkee ne aussi boor la bu waxtaan bi jubóo nga ne sàngam dinaa la ko yónnee loolu mën naa ko dégg waaye sarax moom toogal ma di la ko weef man daal loolu moom gisaguma ko te it déggaguma ko fekk mooy dama gis ci yenn ci sëñ daara yi xam nga jabal bi ñu toll sëñ daara dañoo xaj la koo ñaar am na sëñ daara yoo xam dañoo jàpp ne dañoo ànd ak état ne yalwaan gi dafay war a jóge ndax xale yi nii yalwaane ak li leen di exploité ci télé ci ay sëñ daara ñoo ko am di défendre état noo gisa loolu xam nga maanaam boole sa bopp ci daara ak bokk ci daara du benn la ñoom dañoo boole seen bopp ci daara mu ngoog te bokkuñ ci daara ñun ay sëñ daara lañuy yokk lañuy wute parce que man am na ku ma xam ko siiw koo xam ne nii kenn ëpp ko kàddu bu ñu wax ci wàllu daara te mënoo gis fenn daaraam mbuur dafa kereel benn kër wut fa ay quelque xale wut benn xale bu ñu jox xale yi waaw weer yam fa def mën ta fay sax kër ga ka kay jàngal joxe ko tus waaw pour yor naa daara rek waaw pour bëgg wax ci turu daara waaw daara maanaam fu mu jël barab pour luyoo ko ñu fay xale def fa du yàgg borom nangu kër ga mu tuxu feneen ba ma fay jógee xam nga déggatuma fenn daaraam te kooku kenn gënu koo dàq mën a wax ci daara kenn mën na ko dàq kàtta daara te boo demee boo ne fii sax dafay jàngale mënu la ko woon ñu leen ne ñu bëri xam nga système bi fi nekkoon maanaam toog muy dox dafa law ba ci nit tuddee seen bopp ay sëriñ daara moo tax ndimbal lu état ma sa joxe jëm ci waa daara ñaare du agsi waaw ci ñoom la jaar ñu góolu ko jàpp seen jàmm waaw bu xamee ne lii wax ci dana mën a indi dara ñu génn ci télé yi wax pour état mën a reconnaître leen mais état dama koy ñaan bu fekkee dafa pare dimbale daara kenn ku ci nekk na ko fekk fa daara nekk waaw mu xam ne xel ci sa turab bi fii mooy këram fii lay jàngale jël sa adresse jël sa numéro lu mu la bëgg a yónnee mën na la ko weef mu ñëw waaw keneen noonu encore état mën naa wéef bu baax a baax waaye léegi ñi yalwaan nag mënuñu wéef ñi yalwaan xam nga yalwaan bokkut ak maanaam yalwaan man daal man dama ko mënta dégg ba léegi sama taalibe maanaam ma wéef man daal loolu loolu daal laa mënta dégg daal affaire bi daal jaaxal na ma loolu daal
beneen ba topp mooy dama gis ne sëriñ daara yi bu ñu bari état lu muy def doona da koy jàll ci sëriñ daara yi ba déggoo ko sëriñ daara yi waaye sëriñ daara yooyu muy déggoon xam si na état day jékki-jékki na daara ma doon ni dañ koy daal doxal waxtaan ko sëriñ daara yëpp d'accord nañ ci bala nga wëlbati ko waat taxaw gisal ay sëriñ daara d'accorduñ ci waaw loolu nu fa noonu noo yaakaar ne noonu la demee xam nga am na ñoo xam ne dañuy dund ci diine mais dundaluñ diine voilà loolu la amee it ñooy mbubboo daara di dund ci daara te pare wuñoo dimbale daara te pare wuñoo yëwanal doxinu daara mooy ci ëpp xam nga état ñaare moom ki gën a feeñ gën a wax rek moom la xam waaw moom na la gis na la dégg état ñaare kooku rek lay waxal kooku lay reconnaître mën nga ñëw ne ko téeméeri nit ñi sama gannaaw te ñetti nit sa nekkul sa gannaaw waaw man nga sos aw nit ci ay kayit ñoo war ko état moom ci loolu la sukkandiku rek ñala si suturami kat ndekkee mbuur maanaam si waxtaan di ko rek ñu ci gannaawam kon ku mat a jàppale la fekk ne kenn ko sa gannaaw moo tax état ak mooy na mag léppam waroon na mën a jëlal boppam ay ndawi boppam bu mu jël sax ku bokk ci dara na jël ay ndawi boppam moo xam armée bi lay doon moo xam waa police lay doon ñu dugg ci quartier yi xool ñu yor daara ñu yorul daara ñoom ñëpp ñu bind leen xam seen nombre daara xam seen barab bañ nekk état bu ca jotee mën na ca sukkandiku ku bëgg dimbale la ca loola waaw dimbale la ca loola waaye jël xaalis jox ko aw nit rek xamoo fu ñu ko jëwee xamoo luñ koy def nga jàpp ne àgg na ci waa daara fekk àgguñ ci waa daara te gis nga waa daara mer moo gën a gaaw ci daani état wallahi la kon ñun buñ meree baaxul si bu ñu mer mu yàqu état moom nay moytu waa daara parce que waa daara ñooy njabootu yàlla te yow moom ci bi nee na njabootu yàlla ku leen teral yàlla teral leen ku leen doyadil yàlla doyadil la léegi noo gisee kon sëñ daara yi nga xam dañ leen convoqué ndax maa ngi dégg fan yi ci ginnaaw xaw ma semaine bi passé ay sëñ daara doon leen convoqué woo leen am na ñun jàpp am na ñun bàyyi léegi noo gisee woole yooyu ñuy woo sëñ daara ñuy jàpp dama ko te woowuñu leen ngir ay affaire Covid woowuñu leen ngir xaalis ba nga xam si 150 millions yi ngay dégg ak ay milliards yi nga xam dañ koo kii ci xaalis Covid bi ñoom nag lekkuñu xaalis lekkuñu daal li leen wooye daal mooy seen donga yi nga xam si ne ñu ngi yalwaani ci mbedd xam nga waa daal ñoom dañuy wax dungu waaw te bëri ay noonu lool ci dëkk bi noonu ñu làqatu sax waaw ñoo ne xale ba dañ ko fekk ci penc ma ne ko sa yaay ak sa baay ñi ngay jàppante ne doo dem àtte nee na mu fex ñëw ci kër gi waaye bi mu ñëwee ci kër gi xool nu mu war a def ñu ne ko yow doo àtte sa yaay ak sa baay ñi ngi jàppante ñu ne doo toog di xool waaw mu ne xaw ma tamit caay ji ma laal man nangam di borom ba caay laal ma rek kon loolu mooy moom yaay la farla waaye état moom it lépp lu yëngatu rek il faut mu boole ci waa daara waaw lu yëngatu lu xew lu ne il faut mu boole ci waa daara xaalis dama ko ci boole wala lu ko ci boole xaalis moom déedéet mooy kay lépp loo loree moom waaw waaye njëriñ moom déedéet te li baax lépp waa daara la mais oustaz bu fekkee ne demee na noonu nga yaakaar ne waa daara waruñu xaar seen bopp xam nga waa daara ñoo xam ne ku amul doole amoo ko la jooyle sa pexe du bëri te lu ëpp ci waa daara dëgg yàlla bëri ñu leen di jooyle ñu leen waroon a jooyle mooy kilifa diine yi damay faral di wax ne naa ko def mais maag saf janti bi tey benn émission ma ne état bi moo ñëpp am département bu ne région bu ne quartier bu ne commune bu ne mu am fa ndaw ñu ko fa nekkal ma ne kilifa diine yi mën nañ ko wala sax am nañu ko am bu fekkoon ne dañu naan sama ndaw ni kenn ku ci nekk fa nga nekk xoolal ma ñaata sëñ daara ñoo fa nekk xoolal ma ñaata imaam ñoo fa nekk comme que ñoo ngi wutu ci taalibe yi man ni war naa leen a jàppale moo xam par weer lay doon moo xam par at lay doon moo xam par 6 mois lay doon waaw bu ko defee kenn ku ci nekk gox bi sa taalibe nekk xam nga taalibe maanaam sëriñ daara imaam yi fa nekk nga invité leen ñu ne nga berndeel leen yëkkat ci am fan ku ne nga jox mais yéen a ñoo jublu taalibe yi parce que sëriñ bu ne na ko na bàyyi xel ne taalibe yi ñoom ñoo leen war a jàngal ñoom ñoo la war a taxawu ci saar ak ci baatin yow ñu ko def nag kala cee taxawu war nga ko jàppale war nga ko bàyyi xel moo tax ëllëg dina xumb de waaw yow
da ngay am sëriñ doo am tudd ba sa sëriñ ñëw doo am ceet ba sa sëriñ ñëw kazalika doomu la takk ba sa laajee benn masala te xam nga dégg te moom it du bàyyi xel ki ko nekkal fii ci taalibe yi ëllëg dina kumb de te muy dañ woon ëllëg yàlla ko lu jëm macha allah imam ñu ngi lay ziar bu baax imam ñu ngi di signalé na waxtu yu di des bëriwul mais imam lan ngay dénk sëriñ daara yi sëriñ daara yi ñu ngi leen di dénk li yéen ci waxoon rek sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko tuutil li yàlla rëyal wala mu rëyal li yàlla tuutil kenn gënu ko torox waaw alquran lan la gën a ko rëy lan la gën a ko màgg lan la ëppal ko sutura lan la ëppal ko kaaraange ku ko am ku ne ñàkkoo dara yàlla ku wër si alquran ñàkkoo dara waaw te it lu ne mën nga ko am lu ne mën na caa mucc wa man yu'ta hikmata faqad utiya khayran kasiran waaw yàlla ku mu jox alquran ak la ca biir yow ñàkkatoo dara ñàkk koo gis nag mooy tax nga di ko fa bàyyi di ñëw keneen wala di topp keneen wala toroxal sa bopp te àdduna koo fi ñëw ku ne te nekkul ci diine jarul ñee waaw parce que am bu saxut man bu saxut dund gi saxut te li ngay rendre compte yàlla mu amal la njëriñ mooy sa diine ak sa pas-pas diine juuju nag bu la ko yàlla wërsëgalee rawatina fan nga di ko jàngale yàlla jox ne la teraanga ju rëy ñàkk koo xam nag moo tax lenn ci nit ñi yaay seen ngor di jaay seen diine yow dafa am benn bindkat dama xaw a bayit bi mu ne wastaxnu billahi an diine muluki kama staxna muluki bi dunya an diin mu ne buur yi borom alal yi niñ doyloo seen alal ba nitu diine maanaam yitteelu leen benn dara leen déplacé ci waxi mu ne waroon na ko jaral nitu diine woon it ba ku nekkul ci diine wañ ko jaral dara waaw maanaam yow boo amee alal dañu doo jëm si ci yow mais doo jëm ci kenn mu ne nitu diine nag moo ko gënoon a waral na yàlla yow mi nga xam ne ni yaa yor teraangay tey yor teraangay ëllëg yow la waroon di sukka juraamal moo tax suñu maan yi bu la nekk di seeni doxalin moo tax jamono dina doon toog dégg naa kilifa yi comme sa ñëw ñu ne ndongo daara la dana naag si sëriñ daara la naag si imam la naag si doo taxawalu fenn te boo ñëwee dañ lay berne boo dem ñu yëg li léegi nag tey moom loo gis mooy borom 4x4 naag si borom la may tànk naag si commerçant naag si waaye imam taali gendar ne ko na xaar dama jàpp boo waxee nit ñi di lay mais waaw il faut moom mu xaar parce que dafay jël si te patron ñëw indi na xaar patron yi indi bu ñëwee jox ko mën na leen aw tappale la parce que ki ñëw xamoo na ko indi oo ko laaj ko soxlaan ba pare boo ko téye nga téye ko boo ko téyewut nga yéege ko mu dem waaye toogal xaar ba te keneen ku ñëw ne ko na dugg si am la ñuy wut ñu lu bëri ci ñun am la ñuy jaamu am bu nekk ëllëg fitna rek lay jur waaw alal li ci nekk ak ni ko yàlla waxee day naan man yàlla bu ma am sax loo xam ne ëllëg dañ ma koy isaab waaw ñàkk moo gën a dal xel am feneen ci rëyan ci xeebaateen ci kañaaneen ci mooy yàllan ci la nekk ci kay te alal kenn xam musubu ci nekk loolu ku koy këcc ko ne wala nga di ko bëgg moo tax alquran ne ëllëg da ngay gis ko ne maa axna anni maaliya halaka anni sultaaniya fu mu mujj ko soofu xullahu suma jahima sallu loolu ko koy bàyyi xel doo ñëwee borom alal doo bëgg sax am yenn alal yi mu di la fitnaal yàlla ñu dëgg julli di wax laa sëriñ daara yi nañ doyloo seen cër bi leen yàlla jox ku judd ku ne ñu ne la kaay yaa ngi moom ba ñu ne gën adduna bu gën adduna ñu ne la kaay kon yaa ci njëkk yaa ci mujj teraanga ëppul loolu ku la teral yàlla dana la teral ku la teralu yàlla dana la teral te it ñun bu boom jullit nañ ragal yàlla te xam ne dina yàlla jikko ko fi bàyyi nekkoo ci tus nekkoo ci dara te ëllëg danga ko réccu te nekk àq du rees ñi ñu xañ seen àq du rees te ñu gën a xañ seen àq mooy ndongo daara di seen daara imaam njëriñal imaam may wax toujours kër gu sampe bu ne imaam a ko samp waaw ku ko ëpp njëriñ ku am tur ku ne ci diine imaam wala seen daara ñoo la wutal tur ku jaara ci ñoom nga daw jëm man fan li ñëw ci man di ma tawar ay soxla ñu kër gi imam dara nekk ko fa waaw te man yoruma dara mais foo jaar am noo yëkkati jox la ak lu mu tuuti imam sama borom kër ni sama borom kër nari imam sama soxla ngay lijjanti guddi ak bëccëg ñun li ñuy daj chef de quartier dem
wallaay li ñuy daj chef de quartier danañ kon niñ mën a neexalee chef de quartier yi di sata imam yi loolu du maandute nañ bàyyi xel bu baax imam yi bàyyi xel sëriñ daara yi bàyyi xel ndongo daara yi xam ne Sénégal lu fi baax ñoom la ñaari école yi fi nekk nañ seet école ba la muy génne ak école bi li muy génne kee ba muy jàng dañ ko seetaan kenn faale kenn toppatoo ko te tey mooy jaamu soxlaay askan kii toppatoo ci ndawam taxawu ko ci ndawam te ñoo ñuy agressé di ñu lor di ñu teg ay fit di sàcc suñu million sàcc suñu milliard di nangu suñuy suuf boole koog jaaxle boo am bëri ci ñoom ñu teg la gën a jaaxle demal hôpital dem ci seet soxla courant dem Senelec seet soxla ndox dem seen wër seet foo dem fu ne yaakaar dañ la fi jàppale ñu gën laa xool ñu gën laa teg nit te seen njàng ni la lañ ci deg waaw ndodd askan wi lañ doon jël di fay ci seen njàng ak seen lépp te ñoo mujj tey di lor askan wi xale bañ doon toppatoo lañ ko doon neexal bu ci yéexee jot wala bëgg ko yokk pay ga mooy tilimal suñu mbedd yi di lakk ay punu di taal ay punu di tëj suñu oto kan nga xam ne ni moom dañ ko seetaanoon moom mooy ñëw di defar sëriñ maanaam enseignant yi nga xam ne aussi ñoom it dañ leen di fay ñu waroo doona li fay waroo doona li leen di fay sant yàlla ci loolu ñoom it sant yàlla xeet nañ lañ leen di fay toujours ñu ngi wax ne que nañ leen dolli wala bu ñu leen yéexee fay ñu génn feesal dellu mbedd yi baare circulation bi yeneen ak yeneen loolu yëpp sëriñ daara fekk ci ndongo daara kon jàmm ji daaraa ko yor nañ dimbale waa daara suqale waa daara dooleel waa daara ba jikko yi mën a sensé waa daara ñoo mën a sensé jikko yi waaye boo leen fi bàyyi dem leneen li fi nekkoon ne fi nekk te système yi fi nekkoon dañu bëgg ñu mu jóge fi moo tax bu jar xeex jaral ñu lu ne Ousmane Sonko biñ ko njëkkee tuumal wallaay bokk naa ci njëkk génne défendre ne du dëgg tuuma gi defoon nañ ko yonent yàlla Yuusuf defoon nañ ko yonent yàlla Moussa te ndama ci mujj soxna Aïssa tuumal nañ ko te ndama ci mujj ma ne lii ndam rek a ci mujj vidéo bi ci Facebook dañu ma di ko défendre di ko def ilaa yawmi haazaa mais génnam bii mu génn dafa naa yàlla lañu ma dóor moom na ko seetaat bu baax a baax a baax a baax te jéem a taxaw ci waa daara dimbale waa daara te système bi fi nekk ba léegi ñu nekk ci bopp nguur gi ne la raxas ñoom ñëpp seet ñi nga xam ne jàng nañ seen diine dama ne attekat day jàng diineem ak diine ba mën a doon nit du defar nit te jaarul ci diine waaw diine rek moo mën a defar nit man defar xel defar jikko waaye keneen koo jël ku du nitu diine wallahi jootee fii nekk rek waaw nañ fexe seet ñi nga xam ne leen xam nañ seen diine teg leen seen diine ñu teg leen ci bopp réew mi ñoo mën a soppi jikko yi ñoo mën a doxal réew mi te di leen bàyyi loo xel it alal di jóge bitim réew nañ ko moytu lu ñu mën ku la jox yilif la ku la laal maanaam ku la reggal regle la ku la reggal regle la tubaab yi seen àll bi nañ tey moytu bu bëggee sàmm suñu ngóor sàmm suñu diine dimbali suñu askan ndax bu ñu la jox sa alal yëpp te lu ci ay condition te condition yooyu du baax ci say jikko du baax aussi ci sa diine tubaab lu muy jox nit ku ne ay condition la koy tegal condition yooyu mën na ñàkk a baax ci saw askan moo tax jamono Abdou Diouf ba Macky Sall ba ma saan dégg am nañ financement sàngam jóge bi tiiroo damay tiit ma ne du yàgg ñu génn benn loi bu bees financement bi seetu nga rek du mat weer ñu woo ci assemblée beneen loi nga xam ne nii am na li dolli ci loi yi wala li ñuy renforce waaw te na ma koy waxee noonu lay amee. Imam nga yaakaar ne système bi fi nekk nii ak bi fi nekkoon am na différence. amagul différence parce que loi yi fi nekk ñoo fi nekk ba léegi rek te ñu doon doxal loi yi ñoo fi nekk di doxal loi yi moo tax ñu bëri seen xel xaw a teey moo tax defar jikko yi moom il faut ñu taxaw ci sensé loi yi seet li dëppoo suñu diine dëppoo suñu aada lu dul loolu coow day amaat rek ñëpp ne tekki na di xaar. xam nga man dama déggoon ñaan criminaliser góor jigéen te it wax dëgg yàlla kii doon wax nii léegi Ousmane Sonko njëkkoon na ci bokkoon naa wax la moom bu jotee réew mi li muy def mooy criminaliser ko maanaam ñu def ko koo xam si ko def léegi booba ba léegi te ñoom assemblée tey ji lu ñu bëgg mu jàll te it ba léegi ñi tekk gaa yi yóbbu ko fa ñaari yoon ba léegi waxaguñ ci dara waaw loolu moom nga yaakaar ne du war wala. xam nga ñoom Sénégalais yi dañ leen lebal loo xam ne mosuñ koo lebal kenn Sénégalais yi xeexal nañ leen ba ñàkk seen bakkan Sénégalais yi xeexal nañ leen ba ñàkk seen liggéey Sénégalais yi jël na seeni benn seeni ñaar seeni ñetti jimbalal leen pour ñu dëgër loolu yëpp am yaakaar ci ñoom moo tax ñoom seen waru gar mooy du déglu Sénégalais yi seen taxawaay mooy bàyyi xel way ñu doon yi seen taxawaay mooy di fàttali ko seen waxe jëmb te fas yéene di ko jëmmal
parce que di ko jëmmal parce que sénégalais mën na muñ mais bu mu ñeen jeexee te li ma leer ba leer ñii bu yaakaar Sénégal yi tase ñooy gën a métti lu Macky Sall gën a métti lu Abdoulaye Wade loolu moom ñu bàyyi ci xel bu baax moo tax lii ñuy waaj ak di nañ ci bàyyi xel nañ woote loi yu bees tugal ay projet de loi yu am solo xale dana baax ci diine baax ci jikko yi baax ci askan wi waaye li fi nekkoon ñoo fi nekk ñi fi nekkoon ñoo fi nekk moo tax changement amagut te ñu ngi leen di xaar si loolu. yàlla na ko yàlla def oustaz mu mel ne ñu ngi tàggatoo ñu di signaler la juróom minute moo ñu dese sa kàddu yu mujj lan la. waaw ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax di wax ne jiit gi nga jiital nga nekk njiitu sëriñ daara yi fii ci Sébikotane gis nañ sa taxawaay gis nañ sa yéene gis nañ sa yitte ñaan yàlla mu kàttanal la ñaan yàlla mu dooleel la ñaan yàlla mu aar la aar sa njaboot aar waa daara ji aaral la képp ko xam ne nii nekk na sa roon kilifteef yan yàlla fa la cat sa mébét ci waa daara sa taxawaay ci waa daara yan yàlla gën ko fësal yan yàlla gën ko mottali mu dëppoo ngërmaale suñu borom bi jaay nabina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi lay sant baax di la gërëm di la jaajëf ci invitation bi macha allah. macha allah yaakaar naa ñi seetaan ñëpp sëriñ daara yi kontaan nañ taalibe yi kontaan nañ imaam sa xam-xam bi rafet na analyse bi da ngay def tamit macha allah rafet na ñun xam nañ sa taxawaay ci bëgg daara ak fonk daara yàlla kàttanal la kon mbokk yi ñu ci àndandoo ak yéen mooy seen xarit seen doomu ndey sëriñ Cissé Touré Alxuraan ki nga xam ne seen moom moo nekkoon ci caméra bi mooy Seydina Mouhamed ñu jox leen dig daje ba beneen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.